daa waxoon léegi na ngay fàggandikoo ba boo wéradi mu bëgg wax nag bu yàlla indee wéradi moom nooy fexee ba faj ko dog bi kon da ci wax ni ñuy faje jàngoro dana ci wax nag ay xeet yu bare bari niki di dal ci xeetu yaram niki ay taab ak ay góomu yépp ak yeneen dana ko andiwaale ci dog bi lim njëkk wax nag mooy tawat day moom ndegam dalagu la bari ak fàggandiku rek kem sa kàttan ndax mu bañ laa dal moom nga war a jéem di moytu ya koy indi di ñaan yàlla itam musal la ci moom tawat ak lépp loo xam ne rek lu ñu taamuwut la ngay ñaan yàlla musal la ca te defal la jàmm ci biir ak biti xeeti ñaan yi ngay ñaane nag la ca gën mooy mu bokk ci alquran mbaa mu bokk ci hadis bu fekkee la nga bëgg ñaan daal am na ñaan gu dëppoog moom ci alquran mbaa ci hadis nga ñaane ñaan googa moo gën ngay fent sa baati bopp ndax alquran ak hadis dañuy ëmb ci barkeeg maxnaa loo xam ne nekkul ci geneen ñaan moo tax nag kon del ñaane alquran ak hadis su fekkee la nga bëgg ñaan gis nga ca lu mu dëppool niki soo bëggee yàlla musal la ak soo bëggee léemu nga jël qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas soo bëggee ñaan yàlla defal la jàmm ci sa yaram bañ laa teg jenn jàngoro nga wax ñaan gi nga xam ne ñëw na ci hadiis ba muy allahumma aafini fi badani allahumma aafini fi sam'i allahumma aafini fi basari la ilaha illa anta yàlla nag ma may jàmm ci sama yaram may ma jàmm ci sama dégg dara bañ cee sikk may ma jàmm ci sama gis yow rek ay buur yaa mën a maye loolu bi mu ne rek yàlla nag ma may jàmm ci sama yaram mel na ne yóbbaale woon na dégg gi ak gis bi waaye nag dégg ak gis dañuy yaar yu am solo lool ci nit mu laa leen di ràññeel ber leen ne yàlla dolli maa jàmmal ci sama dégg dolli maa jàmmal ci sama gis boo weesoo nag alquran ak hadis ñaani gaa yu baax yi moo cay topp ndax dañuy xam seen boroom déggoog seen boroom ba nga xam ne seeni ñaan day ëmb lépp luy teggin ëmb lépp lu ca war a nekk mu nekk ca te dara lu ca warta nekk lu ca nekk foofu nag lay yooyu rekk di la wax ay xeeti ñaan yoo xam ne yenn yi ci alxuraan la bàyyi ko yenn yi ci hadis la bokk yenn yi dañ ko jële ci gaa yu baax yi ñaan googu ba tey hadis la mooy sunu borom maa ngi lay ñaan nga may ma jéggal ak jàmm ak jàmmale yu sax ci sama wàllu diine ak sama àdduna ak sama alaxira yaar yi nga xam ne ci nekk hadis la muy a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq ak bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim ku ci nekk ci ñoom ñaar dañ koy wax yetti yoon ci suba ak ci ngoon ci hadis bi wax na ca ne ku ko def rek yàlla musal la ci lépp luy lore te hadis bi ci nekk itam saxiix la jëlee nañ ci ay imaam xaal yi mu ne boo bëggee yàlla musal la ci mboolem xeeti métit yeeg tawat yi da ngay bind law anzalnaa haadal qur'aana ba fa saaroo yam bindaale wala anna qur'aana suyirat bihil jibaalu ba ci bal lillaahi amru jamii'an daal di koy takk soo ko defee yàlla musal la ci lépp luy xeetu métit ba tey am na lu ñu tuddee almunjiyaatu sabhu wala nga ne ayaatu najaati azabhu te juróom-ñaari laay yoo xam ne boo ko saxoo suba ngoon yàlla musal la ci lépp luy xew ci jamono ji ci xeeti xew-xew yu tiis ak lépp loo xam ne rek ku ne da koy mus lu bëgg caa mucc
ci xeeti ay yeeg balaa yépp yàlla dala ci musal ba ci say noon sax dina mën a fexeel menn pexe mu dal la laa yooyu nag siiw na bi ci njëkk mooy qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala allahi falyatawakkalil mu'minun ci topp mooy wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli yusibu bihi man yashaa'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim ba ca topp wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitabin mubin ba ca topp inni tawakkaltu ala allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa axidun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim ba ca topp wa ka ayyin min dabbatin la taxmilu risqaha allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul alim ba ca topp maa yaftaxi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu min baadi wa huwa alxasiisul xakim bi ci mujj nag moom moo tàmbalee wala in saaltahum bu nekk ci suratu zumar te daaneele qul xasbiyallahu alayhi yatawakkalul mutawakkiloona juróom-yaar ya lañ tuddee almunjiyaat as-sab'a ba tey nee na jëpp jàngoro joo bëgg yàlla fajal la ko rek say boo jàng fatiha jublu ci yàlla fajal la ko ndax hadis ba daa wax ne fatiha saafara la ci mboolem xeeti jàngoro yépp ba tey fatiha nga bind ko jàqale araf yi def baa def sinara def mimara def alif daldi def yaari lamara door cee teg alsaqeer nga xam daal araf yépp ngay teqale ba ca wala daalin yépp nga teqale ko fatiha moom kon nga bind ko niñ koy binde ak nga bind ko teqale araf yi lu mu ci mën doon rek des na ko faje mboolem xeeti jàngoro yi tey koy bind nag ci ndab lu laab ñu koy xasee mu set nag raxasit moomee ka amee jàngoro ja moom lay naan te day tur yàlla wi ñuy wax assalaam boo fekkee ku tawat nga jàngal ko turoowu téeméer yoon ak ñaar fukk ak benn jublu ci yàlla saafara ko insha allah ba tey nee na des na fajoo bind fatiha takk boo ca boolee nag ca fatiha ja musallasul xasaal yi mu ëppati solo musallas mooy xaatim boo xam ne ñu ngi ko gisee ci téere bi ñu bind ko fi dañuy def yetti kër ci kaw yetti kër ci digg bi yetti kër ci suuf yetti kër yi ci kaw ñu bind ca ba ta dun ci topp ñu bind ci zaha jum bu mujj bi waax noonu lañu def musallu xasaar yi xam ñu koy def seen jaaro yu demee noonu nga xam daal ñu ko séenee ci téere bi rek noonu lañu koy bindee ku ko boole mook fatiha bind ko takk lu gaaw a gaaw la ci faj jàngoroom lépp li dal ci der yaram wi moo xam taab la moo xam loxo yi dal ci baaraam yi la moo xam neewi neewi la lu mel noonu daal des na ko faje lii nga bëgg a dégg nga bind ko raxas ko di ko ca wis ga amul waxtu waaye mën nga koo def suba ngoon mbaa suba ak bëccëg ngoon ndax mu nekk takk-takk ci nga bañ koo fàtte ngay bind bismillahi rahmani rahim teg ca baraatun min allahi wa rasulihi ila kulli illatin la tuqiyahu wala turihu abadan insha allah ahabatun talahat fi saxratin sammaa la asla laha thabit wala far'a laha nabit bismillahi arqika min kulli da'in yu'zika wallahu yashfika wa yuhafika ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاحا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا أيها النابت في جسم الذي يموت مت بقدرة الحي الذي لا يموت وصلى الله على سيدنا محمد وسلم loolu la ngay bind def ko saafara di ko wis nag ca góom ba mbaa taab ga mbaa loxo bay metti mbaa newi newi ba dana wër bu soobee yàlla ak wataral jibaala taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra sahab ak wa yasalunaka anil jibaali faqul yansifuha rabbi nasfan fayadruha qaaxan safsafan la tara fiha xiwajan wala amta ak wa matalu kalimatin xabiisatin ka shajaratin xabiisa
اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أن يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام بوتي دا بوك ci ñi faje li dal ci der yaram mo xam day taab mo xam day picc mo xam day góom wala sax nab gi ñu weesoon léegi def na ko faje nii te mooy nga tegal la ñetti fan bis bu ne nga jàng li mu wax ñetti fan bis bu ne fatiha teg ci wataral jibaal ni ma ko ci tegoon léegi wa yasalunaka anil jibaal ak wa matalu kalimatin xabisha topp ko ni ma ko waxee woon léegi ba ci fa amaatahu llahu 100 aamin nga waxanteeg nag la la dal bu dee xeet nab nga ne nab gi deexal yow nab gi ci coobare yàlla boole ca bi ismillah ci na melu yàlla bu dee taab nga ne ko mut ayu haddummalu yow taab gi deexal maanaam deel mooy wéral rek tàggoog man bu dee picc nga ne mut ayu haddu loolu wala mut ayu hal us loolu ndax am na ñaari wax yéen mooy yow picc bi deexal wéral tàggool ak man bu dee ab góomit ci bopp nga ne ko muuti ayatu hassalhatu bi isnillah muuti ayatu hassalhatu bi isnillah yow góom bi nga tifli ko ca góom ba wala taab ga ba daal lam doon rek danga koy def ñetti fan nag wa ta'ala walaw anna qur'anan suyirat bihi al-jibalu aw quttihat bihi al-ardu aw kullima bihi al-mawta bal lillahi al-amru jami'an fekk wa yas'alunaka anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfan fa yasaruha qa'an safsafan la tara fiha hiwajan wala amta janglaw anzalna hadha al-qur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun jël nañ ci yonte mu ne jëpp jàngoro ju la dal nga fexe ba jamono jant bi fenk ak ba muy so nga jàng laay te waxe ko ni ñu ko waxe tàmbale walaw anna qur'anan te bu agsee ci bal lillahi lamru jami'an nga ne ko noo def yow jàngoro ji mooy kayfa anti ayatuhal illa soo ci tegee wayes alunaka anil jibal ba ci wala am tan nga waxati kayfa anti ayatuhal illa law anzalna boo ko jàngee ba ci yatafakkaruna nga teg ci kayfa anti ayatuhal illa en loolu dante bi ne ko def ci jamono jant bi fenk mbaa jamono muy so jubli yàlla teggil la jàngoro yàlla teggi jàngoro ja